أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi moo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ndokkeel ci jotaay bi ak daje bi di bëgg ci yéen di ñaan suñu boroom def daje bi duñ fi toogee ñëpp ba duñ fi jógee lépp suuf wu ci nekk ci bërëb bi tey dana yomal qiyaam jëf ju rafet ji suñu borom nangu di texeel borom. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. bismillahi arrahmani irrahim wal 'asr inna al-insana lafi khusr الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. bismillah. saar wu gàtt woowu ma tari léegi suñu borom def ci giñ ngir lu rëy fa diñ ci jamono jotewul ak suñu borom dara moo bindi jamono mbindeef moo joteeg jamono mbindeef moo joteeg béréb suñu borom jéggi na loolu lépp mu giñ nag da nga xamee ne ruux dafa xamoon boromam naka jekk ci cosaan di lu sell di lu leer di lu xam boromam di lu bëgg boromam lu ñu tàbbee ci jëmm nag mel na ku ñu tëj kaso dal di lëndëm dal di xam bànneex xam mer bëgg lu koy alak tàyyeel ci lu koy jëriñ xiif ci posen bu koy rey mar ci lëndëm ak ku réer war a naan ak réer war a lekk posen war a dëkk ci lëndëm roo di ku tumuranke ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm parce que ko waxtaane misaalum roo ak yaram fi ñu doon werantee xuloo roo ne yaram ba ma jotee gul ak yow dara maa ngi woon ci almalaul ala xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn kenn mënu koo misaal bi ma duggee ci yow lëndëm ak toroxte ak fàtte yàlla ak réere ko dugguma ba waral sama texee di yaram na ko déedéet man suuf rek laa woon mënuma woon a mooy xaw ma woon bànneex xaw ma woon naqar xaw ma woon dara yow bu nga duggee ci man dama lii dal ñu layee suñu borom ñu leen waaw léegi lafañ bi ak gumbo gi la dañoo dem ci toolu jàmbur gumba gi mënulu gis meññet mi bay sàcc lafañ bi mooy gis gumba gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi borom tool bi ñëw gumba gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc lafañ bi ne ko man jotuma garab ana ñoom ñaar ku ci tooñ ñoom ñaar ñëpp kon yaram ak roo kenn ku ci nekk tooñ nga kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne da nga ko rëccu ji ëllëg kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu fi ruu duggee ci bakkan dugg ci yaram yoonu perte rek tàllalu ci kanamam mu jaar ci di dox suñu borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu dugal ko ci leer
génne ko ci naqar yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono ak tawat yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm dugal ko ci leer ba faw. alladina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane, wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabri, dénkante dëgg, dénkante muñ. loolu taxañ na waxtaan wi daana ko leeral bu baax, leeral sëriñ bi ñëw di xekk li jamono nam ci jaare, yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj. suñu borom dafa tabaraka wa taala walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinina. kaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun ci suñu yoon nun yàlla daanu leen jaarale ci suñu yoon. jihaar ci yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni yàlla yi, ci nekk ak na ngay jaare te ñoom. doomu aadama li ñuy wax alxawaasul xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol di wàññi leeru gëm, di xiir nit ku ci bànneex. bët mooy xool lépp lu ñu tere bëgg ko, bëgg gi mu ko bëgg mu def ay tache ci xol bi, loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. nopp itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm. xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. ba xol tilim, borom du bëgg yàlla, du ko jaral dara. julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko gën a yomb. lu ko waral salte googu dugg ci xol bi te ñoo ñëw ko mun des keneen muy xel moo leen di may doole. li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xel a koy xalaat di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. bu dul woon xel fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. kon dañu war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinina. jihaar ci yàlla mooy ñett yi. gàttal sab seet. mag ñi ci nekkoon suyuqu tarbiya ak suyuqu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. boo gàttalee sab seet taxoon njàpp, boo taxoon njàpp néewalal say wax. yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati. jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, bët ak nopp ak lépp, mu ngi mel ne li ñuy wax li tubaab di wax vide, al faraag mënul am ci kaw suuf la ñu waxoon.
dana am lu jafe la lu dara nekkul fokk ngelaw air moo ciy dugg xol nag mooy loolu bu fekkente ne lu bon duggatul lu baax leer yàlla muy dugg si bu leer yàlla dugg see day buux lépp lu dul yàlla dootoo mën a bëgg lenn lu dul yàlla dara lu dul yàlla dootu la saf dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci yàlla foo jëm rek mu tiital la foo jëm loola tiital la boo xalaatee li ci nekk daan ko waxtaane ñuy wax bi suñ borom di misaal ñi gëm dëgg innamal mu'minuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuuna haqqan lahum darajatun maghfiratun wa rizqun karim daan ko waxtaane insha allah léegi doomu adama am ay jaarwaay waxtaan nañ ko ay yoon rapport roo ak jëmm ni muy demee nit ki nekk ci biiru ndeyam rapport roo gi ak jëmm ji lu woyof la du yëg li ci àdduna du yëg ngelaw du dégg bruit du xam dara rapport bi dafa gën a dëgër bu juddoo lu yëngu mu dégg lu romb mu gis lu mu xool xam na mu mel buy nelaw rapport bi dellu gën a feebale ci tuuti dootu yëg ci li ko wër dara bis bu deexee rapport bi gën a tee woyof roo gaanga fu sori bàmmeel bi nekk fii waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg lu ñu koy defee ca ruuga mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rapport bay foofu itam waaye nag ñetti jaaruwaay yi adduna barsaq alaxira mooy jaaruwaay yi nit di jaar te bu njëkk bi di wommat ñaar yi ci tëb yëpp waaye bu njëkk bi mooy adduna njëkk bi mu nekkee ci adduna di kërug yu ñu tere kese yuy lore di kërug yu ñu santaane trop te seytaane ngemb waxtu woo jëmee ci lu baax rek seytaane dal di ngemb raxasu waaye lislaam moom dafa yaatu te leer lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo yoonal nañu nga ne bismillah ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu yàlla nga bokk ak ku gëmul yàlla mu def la noonu ngay tëdd ci sa lal néewloo bismillah mu tëdd ak yow ba suba ngay jàng alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida qara'ta alqurana fasta'iz billahi min alshaytan arrajim ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef añaane na ko doomu aadama ba boo tàmbalee di jàng te néew la a'udhu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim mu fatt sa xol leer yu bari du dugg ngay ubbi sa bunt néew la bismillah mu ànd ak yow ngay ubbi néew la bismillah mu dugg ànd ak yow ngay naan xuloo mu ànd ak yow dund gi nag dundu adduna gi roo dafa woyof maanaam dafa néew doole ni ma ko waxoon bi mu duggee ci yaram ëpp ko doole fuuf nag te bëgg lu koy lor rek lu bon foofu jihaad a ngi fi alladina jahadu fiina dal nay dugg si foofu waaye loo gis rek am njàng la baa siin miim ngay tàmbalee da ngay mujj di tari alquran jëpp ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee day defee ne yow mi ko aw rab nga wala jinne nga ni nga mokkale alquran di fekk day la nga daj ak fa nga jaar tuuti fi da nga doon def noonu nga ko def ba mokkal alquran ji boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci yàlla di ndabal leer yàlla ngay doon ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek ndabal leer yàlla ngay doon daan waxtaane yi ayibal xol yi muy lekk yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal adduna bi dëkk ci di joteeg ñoom di leen ameel aq ñu di ko ameel aq di waxtaan ak ñoom ñu di ko tooñ ci lu ñu tëyul ak lu ñu tey mu di leen tooñ ci lu mu tëyul ak lu mu tey ba nga xam ne dunduk adduna gi moom fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ
shariatul islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yëpp leeral itam li ñu sant doomu aadama seytaane mu day bëreeg turu yàlla kon nag luy bëreeg seytaane war naa bari moo tax si kar turu yàlla daanu ci ñëw am solo am na ay yoon nag ni ñu koy war a jaar kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna ëmb lu bon ëmb lu baax ñuy bëre ci moom bar saxa ci tegu nit ki buy génn àdduna génnee àdduna jeexeeti dundinam lu ca bare bari dana takk ci xaw ga mu génn yii ay tache yu ñuul yii yu xonq yii yu bula yii yu wert muy tache yi texee di nga xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo ba yi mu bëggoon sax ci àdduna bu dee ñam mu bëggoon lekk bu dee lu mu bëggoon a seetaan bu dee lu mu bëggoon a dégg ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy yóot du xam lu mu doon du xam fu mu koy jëlee balay texe gaa mat mu set wecc waxtaan nañ ko ay yoon moo tax nit bu bëggee dara lool bu faatoo ay mbokkam di ko sarxeel loola bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf caf ko gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna bu ko jëfandikoo dootu ko nam loola dañ ci moom mu bëgg sant yàlla mu des yeneen i tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yëpp yàqu na ba mënatula jëf lu setal ruu gi ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese ak jëf ji mu jëfoon bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo yooyu koy dese mën na wéy di wéy ba wàññi ci tilimam yooyu lu bari nit ki dana dee jaar ci sukuraat fu métti ndax texee bi dee jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam mu dekki bokk ca way texe ñu lu koy waral ñu tuddee as-sadaqatul jaariya koo jàngaloon alquran wala l'islam nga faatu mu di ko jàngale képp ku mu ko jàngal rek sa tuya baa nga fa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha doom joo amoon yar ko yaru l'islam dugal ci xolam ragal yàlla mu di la ñaanal ñaan bi am solo la moom it day fóot ruux sa xarit boo amoon ngeen séq yàlla ak yonent bi ak bëgg yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante mu di la fàttaliku ak di la ñaanal di fóot sa ruux sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set mën na laa fóot aslëf moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf léegi doomu aadama bi mu ngi fi jógee mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq mën na nekk junni at mën na nekk ñetti téeméeri at mën na nekk téeméeri at mën na nekk fukki at ak juróom waaye waxtu wu setee rek bu dekkee texe waxtaane nañ ko ci gàmmu gi ruu yi soppante dañuy fóotante ki gën a set day fóot moromam ñoo waxe woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna ni mu doon dundee ci àdduna yooyu day wacc ay jeexit ca roox ga naka noonu kon nit ki ba muy dund ñi mu soppoon te ñooñu di nit yàlla nga xam ne ngir yàlla doo nga taxoon mu sopp leen bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñee bu fekkee ne daje naa ñoom ba sàq wala ñooñu jiitu ko fa ba tey daañu ko fóot diggante boobu am na fi bari yu ñu mën a waxtaan bu fi jamono ji xaje léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texe doomu aadama bi jihaadu nafsin wa shukurun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati barsàq ngoog nit mën na foofu fóotoo nit mën na fee gën a taqee
tax man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati ku xotti yoon wu bon nit ñi roy la ci di ko def salte ba di leen taq di la fekk si saru fa mu nekk di ca taq ba nga xam ne bi ngay dee kat li nga dajoon li mu metti metti ak ni nga texee dee booba ngay gën a texee da ngay gën a texee ba saa di taxaw la qadarullah wala sama ñu waxee ne yawmal qiyaam képp koo xam ne kii jaar nga ci adduna dund fi dem am na koo bokkal mbir ñooñu bokk mbir ñëpp buñ seetee ka ca ëpp bopp ka ca dàq la ñu niroo ka ca ëppale ci li ñu niroo buñ leen di fang buñ leen di woo mooy jiitu ñooñu topp ca ñu mën a xasida ñëpp ki ci dàq xasida mooy jiitu ñu ci des topp ci ñu mën a way ñëpp ki dàq way mooy jiitu ñu mën a way ñëpp topp ci ñu mën a fecc ñëpp ki ci dàq fecc mooy jiitu ñu des topp ci ñu mën a tudd yàlla ñëpp ku ci dàq tudd yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu ñu ci des topp ci kooku étape la maanaam jaarawaay la xam ngeen ne yawmal qiyaam taxawaay ba dañuy wax juróom fukki junni at xam fi mu kan xam si ne alfa sanatin ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn dañu xamul ne ay tolluwaay ay jaar yu bokkiwul la am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn waaye am na jaay yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam lu jël nañu seen digg ak seen borom ñëpp ñu topp si ñoom ba mu leer ba nga xam ne bu leen gis tur woon it yawmal qiyaam seen mbir jug na bu fekkente ne ni ko alquran waxe wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim seetee sharaa alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim nee ñu imaam jooja imaami la ñu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di faggu la bu mat a xalaat ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw bu yawmal qiyaama doo ca am piis ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg ki ngëmam mat julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis moo koy gën a jafe moo koy gën a métti gën koy yàgg taxawaayu juróom fukki junni at yooyu te nee na wax nañ ko ba tàyyi suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yawmal qiyaam fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ ngay xuus ci sa ñaq wi jant bi di bëgg a laal sa bopp nga taxaw juróom fukki junni at xamuloo ci sa bopp dara ndax diggante boobu day na waar waaye koy xalaat day su boobu nga la ko woye falal ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana ki ragalu la dem safara rek mooy dem safara ki bëgg a dem àjjana mooy kan mooy fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana di ko xalaat su xelam di ko jëfe ci ay cëram di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir di jaxasoo ak ñoom dañu ne sang day sang wàllu yu day wàlle wàllu yu boo jaxasoo ak moom dana la wàlle yu bari béréb sax day wàlle béréb bi nga dëkk nit ñu baax rekk fi nekk di jëfe lu baax rekk xamuñu lu bon boo fa nekkee da ngay dal di baax waaye boo nekkee koo xam ne da ngay waaru bu boobaa da ngay waaru ñu nga waxoon ne turu yàlla seytaane day bëreeg turu yàlla léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll ndax ci rëyaayu leer gi fekkee ne nekk na ci béréb boo xam ne bi po rek ak caaxaan ak lu dul noonu la
dafa mel ni ngelaw li luy upp sondeel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi fa borom ngëm yu foor nekkee ñenn ñi mën nañu fayle ñenn ñi seenu leer di tëdd ko jóg ba du leer bu baax bu fa jógee ba góorgóorluwaat delluwaat na meloon waaye nag mën na faa wàññi ko lu bari mën na faa ñàkke lu bari boo su ko defee nag jëmm ji comme ñaari tolluwaay yooyu barsaq yawmal qiyaam aljana moom leneen lañ ci wax waaye ñu ne nag lan mooy ngëm kuñ koy laaj suñu borom tabaraka wa taala suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm mu ni innama almuminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquna mun ulaika hum almuminuuna haqqan lahum darajatun maghfiratun wa rizqun karim innama almuminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggug suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi nga xam ne sell gu dara mun la salteel bu faboon liir buy soog a juddu baxal kabiir ba mu bax mu sóob ko ca it du tax mu soxar du tax yërmande wàññiku du tax mu wàññi ko dara wala mu indi ci moom lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yépp continué nañ di ko jaamu lañu mën lépp bala man xëy mu dugal leen safara du wàññi ci mbaaxam gi dara du wàññi ci yërmandeem gi dara du wàññi ci dara ndax suñu borom daraam yémuwul fenn yémuwul lenn sañ-sañu yémuwul fenn yemul ci lenn lu ko soob def moo tax ñu war koo ragal ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy fu ñu toll yomal xëy mu dugal leen àjjana lee du ko wàññi dara lii du ko jëriñ dara nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee sa xol bi tiit nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaaju loo koy defee dama ko bëggee wala jegewul sax mat defin wu sell wi jege woo ko sax te amuloo kàttanam amuloo xam-xamam amuloo mën-mënam te sant nañ la ko nga daal di tiit idaa zukira llaahu wajilat quluubuhum sa xol bi daal di jàq te kat xamuloo fu mu la jëmee bind na la ci coobareem indi la ci adduna bi ci coobareem te bu fekkee ne bind na la ci safara dara mënu koo dindi dara mënu koo dindi nga xalaat loolu nga xalaat fi kuraat xam ne booy ko tolloo da nga mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp buñ la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko jéggal wàññiwu ko dara waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam mu texee di ba faw ma am li ma bëgg suñ tubaab mu wax foofu inni jaaltu llah rabbi yaxul bayni wa baynahu idan yasul kon ki la gën a xam yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal ndax suñu borom dong nga mat a ragal ki ragal yàlla dëgg ragal du ragalul leneen ki bëgg yàlla bëggul leneen xamul leneen gisul leneen yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj boo ko ragalee dëgg day fees sa xol fees sa xel ba dara xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon xëy nañu waxtaane ko bu koy jamono ji mayee wajilat qulubuhum kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee yàlla rek ci tiit ndax xam yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujjee ndax nit dana nekk di jaamu yàlla ba seen saa rek def ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom boole ko ci waa safara naka noonu safaan bi wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet di delloo si mbirum boppam di delloo si ñàkk solo adduna
ñim xamoon te ñu dee ñu fi yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya jëli suuf rek ak ay yax wala sax yax bu fa def yépp mu di ko xalaat waare gi suñu borom di waare ci alquran nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy lu mukk si jàng alquran te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon wees nga looy fa nga yemoon ba ngay àgg ci boo liggéey ku jàng aaya nga daanu xam ndax tiit ragal yàlla kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana loolu moo leen di dolli ngëm wa ala rabbihim yatawakkaluuna ñu wakkil rek seen mbir ci yàlla wakkil sa mbir ci yàlla mooy lan ku xam yàlla rek da nga wakkilu ci yàlla tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii kon lépp lu lay dali wala looy ami suñu borom noppi woon na ca bu yàgg mën ngeen ne ma waaw bu fekkee nekk suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana mënatu ci dara kon lu muy jaamu yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara déedéet lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci bërëb li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow mel na gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal ñu bind ko nag kon la dal yaa ko def sa bopp yàlla gis nga bi nga juddoo gis nga fiy def li nga fiy tooñ li nga fiy góorgóorlu li nga fiy jéggalu li nga fiy moy li nga fiy fàtte li nga fiy sàggan ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee seen jëf maara détail yàlla gën ca safaan ba suñu borom gis nga loolu lépp ba nga juddoogul mu ne nag suñu borom kat yaa dogaloon ma def nangam ak nangam yaa ko njëkk a dogal te boobu ñëw ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono kon jamono ji mujj bu saali taxaw ak jën njëkk ba mu bindee lim njëkkee bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo comme noonu ma ko waxee rek kon wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam li nga xam teew bi suñu borom teew fu ne kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne loolu du taw fu ne ka nekk ci suñu borom waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp daf mel ne sàkkal nga ko béréb ndax fépp foofu nga wax suñu borom a ko bind te ba mu ko bindagul bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee randuwul kon suñu borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp da nga naan fépp a ngi fi suñu borom waaye noonu nga xam ne amul dara lu fàdd wël si yàlla loo xam ne lii nekkul ci gisu yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam noonu nga xam ne day teew ci sa xol teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàndoog moom ndax da nga koy yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu yàlla ak yàgg si boo ci rek way ci yàgg si mooy li ci gën a am njëriñ mooy li gën a efficace noonu nga xam ne gisa nga noonu mooy tax nga wàkkilu ci moom da ngay mel ne da ngay jàlloo kàttanu suñu borom bi muy def nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti lu mu deful loolu du mën a sotti day teew ci sa xel teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp jafe na jox yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu jëm ci yàlla ku mel noonu da nga sañ ne kulli saara lillahi ku ko fi waxoon am na fi waxoon ne fa kulli saara lillahi xamu leen ko da ngeen ko xam jàng ngeen ko ci xasaay yi ba tey ngoog léppam la jox yàlla ba joxul boppam lenn joxul adduna lenn léppam yàlla léppam yàlla moo tax suñu borom puukare woo ko ca kanamu gaay yàlla yu baax ya baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqa bi annabi sarra léppam guddeem bëccëgam ba ci yére yi muy sol ba ci ndox mi muy naan ba ci léppam yàlla
buy nelaw mu ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu yàlla loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seey ci ndox moo tax mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin dil jinaani yabtadir bépp wàll yi lu mu gaawantu façon borom la may fekk ma toog dafa am mag ñu nekk li ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox fekk ñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe gënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke yàlla nga loolu diis ci moom bi nga xamee ne suukar si seey na ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi nga ne kenn mënu ko suukar si ndox la ndox mi suukar la bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek dañ naan bokkaale la njuumte la loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon defu ko woon ñàkk a dégg la nit ki boo xamee deret ji daw ci moom dafa jaxasoog yàlla xelam mi muy xalaate jaxasoog yàlla xolam bi nga xam ne ci lay bëgg ci lay bañ a jaxasoog yàlla ba nga xam ne léppam yàlla la loolu taxoon ñu rey Xallaaj loolu taxoon ñu rey Ibnu Qasi loolu moo taxoon ñu rey Ibnu Sab'in loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi la ñu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer lu tax Sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sama borom mooy lenn lu dul lu jëm ci yàlla rek ba ci xasinu bëtam dara du ko raf lenn lu dul lu jëm ci yàlla moo tax mu dëkkaaleeg boromam ndax suñu borom kenn du dëkkaaleeg moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaaraka wa taala ñeen fukki at benn fraction seconde mu geesu leneen la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw mu ëpp la mu amoon ci ñeen fukki at yi ndax yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp yi gën a rëy na nga ko gën a jege rek sa jëf gën a rëy kon bu ne jaawartu bil furqaani rabbil mu'in ak su muy waxe ne dama naan yaa rabbi suñu borom ne ma qul yaa jaari waxal sama dëkkaale lu doy waar a ngoog doy waar la wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xàqam julli faral nañ koy waxtaane dafa boole xeeti jaamu yàlla yépp donc mu gis julli moo tax mu nekk azamul ibadat yi mooy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi julli woor a ngi ci ndax booy julli doo lekk doo naan julli jàng alxuraan ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar julli salaatu ala nabi ngi ci ndax booy taayee da nga salaatu ala nabi da nga ko def julli sikar tur yàlla ngi ci ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yëpp ay tur yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar julli asaka ngi ci ndax seeram ngay jox asaka ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn moomatoo sa benn cër moomatoo sa benn yëg sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli sàcc nga ci julli gi sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala kon buñ nee jullee ngi ci woor a ngi ci asaka ngi ci tudd yàlla ngi ci salaatu ala nabi ngi ci lépp ngi ci ba ci aj ngi ci julli lu tax aj ba nga armale da ngaa signé contrat ak suñu borom julli bi nga armale da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala kaaba gi nga jublu kii nekk fa moom di ko wër yow nga jublu ci te nga xam ne sell du yàlla du lenn yàlla waaye suñu borom moo ko digle nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ca ngir yàlla taxaw yàlla kon lépp luy jaamu yàlla mu ngi ci biir julli moo tax azamul ibadat allazina yuqimuna salata julli boo koy def adduna li ci biiram ak àllaaxira lépp génn ko ci xol
maa razaqnaahum yunfiquuna borom dafa ne inna Allaaha ishtaraa mina l-mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata wa qaatiluu fii sabiilillaahi fayaqtuluuna wa'dan alayhi haqqan fit tawraati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi'ahdihi min Allaahi fastabshiruu bi bay'ikum allazii baaya'tum bihi wa dhaalikal fawzul aziim. yàlla sama borom tabaaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal. seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana kon nit ki jullit moom moomatul dara bu yàlla soxlaa rek bu dee xare na dem jaay bakkan joxe bakkanam yàlla bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam inna Allaaha ishtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum alal day layoog borom te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon ndax bu ca benn système bu lewul nekk suñu borom du ko nangu maa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko dañ ne al maalu shaqiiqu ruux alal dafa sax ci xol mooy mbokkum ruux nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir yàlla rek def ko ci yoonu yàlla ak na mu mën a demee rek te nga xam ne sellal na ko def na lu mën a dafa dagg ci yaramam jox yàlla ndax alal lu fort ci xolu nit la alal dafa sax ci xol kon ki koy joxe ngir njëstal dana layoo ëllëg layoo bu metti li tax ñu araamal laaj dañ koo daganal nag yu daroori maanaam ngir lor contrainte tax nit ki nga laaj alalam bu la ko joxee ngir njëskal li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir puukare li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir kersa daf la rusa bañ a jox li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir ragal la li mu la jox léwu la ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan ñooñu ñi gëm yàlla dëgg waaleykum salaam ñooñu nag kon ñoom ñi gëm yàlla dëgg kon lu ñu wuuteeg ñi ci def ak lu leen gëm yàlla googu di defal ëllëg lu mu leen di jox mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun kariim fa yàlla am nañu ay daraja borom daraja mooy kan borom daraja ci kim am daraja fi moom bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko bu kii amee loon kii xaq mu ne suñu borom fay ko mu fayal ko borom daraja gis ngeen am na si loo xam ne waxtaane woon si bari waxtaan nañ ko ba tàyyi Seydina Abbas ibn Abdul Talib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem ci darajaam gis ngeen yonent yàlla Noox jëmm la mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën labal leen te kenn nit dong la Muusaa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent mu daal di koy def muy yonent ku naan kenn mënul yóbbu kenn àjjana xanaa def nit yonent dana jafe yóbbu nit àjjana kon ko am daraja fi yàlla tabaraka wa taala loolu suñu borom def ko mu def ko insha allah ndax day fekk muy loo xam ne nas na ko ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom ñëwul ci jamono xam na lay ami lépp mel na ne gis na ba loolu sotti moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim moom maghfiratun wa rizqun kariim njëggal suñu borom moom dafa yémiwul fenn ñu njëggal gën a mate rek xéewal gën a bari ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg na mu gën a sete ci bàkkaar na xolam gën a set ndax booba la xolam bi gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala maghfira boo gisee lu set lu mu set ba muy set ba àgg ci dayo set yére lay doon waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ku gën a texe ci li yàlla bind mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon wa rizqun karimun nag yaatu ne moom lu bare na ci biir waaw suñu borom dafa ne maa tashtahi l-anfusu wa taliddu l-a'yun
ne wa idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur gu mag ëpp na xéewal ëpp na teraanga nguur la nguur moom da ngay waar tabarkàlla te yàlla na ko suñu borom defal nan bokk si dem ko defal waaw moom waxtu bi guddiwu la ñu ko dina xaw a guddee tàmbali mu ngeen ma oloon jéggal de man de dama am ay kilo waaw kon nag iman boobu ñu waxoon iman moom noonu la demee waxtaan ko ay yoon li ñuy wax ne aji mat ji ngëm buy jéggi siraat safara yi nga xam ne moom la siraat tiim nga xam ne ki gën a bari bàkkaar mooy njëkk a gaaw a daanu ci safara wi ba ki gën a néew bàkkaar mooy dem ba ca cat la nga xam ne tuuta ko cee mucc ki ko gën a néew bàkkaar mooy dem ba jàll ba naan kaw dara léegi nag gannaaw moom ki nga xam ne ngëmam dafa mat leeru ngëm ji ngir kàttanu suñu borom tabaraka wa taala siraat def naan la yow aji gëm ji gaawal sa leeri xar kanam yaa ngi far sama safara wi mu ngi fay sama safara wi kon nga xam ne safara daf koo ragal bu lakk ki safara ragal ba di ko daw ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe man daal defe naa ne ngir ma war a jéggal ngëm nag ñaar la ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam ngëm gu àndul ak xam na mu demee moom lañ tudde imaanul ajaïs imaanu amati naas nit ki daal gëm na rek li ñuy wax lépp gëm na ko jéemu la seet nag na mu demee ak lu mën a nekk ak lu mënul a nekk gëm na daal ngëm gu dëgër ngoog boo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan ngëm gu gumboo maanaam ngëm goo xam ne doone na ngëm mënul a nekk da nga naan rek kàttanu yàlla lu ne xaj na ca comme jigéen ñu màgget ñuy wax ñu dibat ni ñuy gëme ngëm ngoog tubaab di wax la foi du charbonnier ak ngëm gu lalu ci xam-xam ngëm gu lalu ci xam-xam nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett nga xam ne waa adduna bépp buñ dajee woon ne la ñett gën a bari fukk da nga dof ñu def kéemaan gu nekk sopp doj yëpp muy or ñu soppi bant yëpp muy ay jaan wane la pour prouver ne la ñett gën a bari fukk bu tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett nga gis ko ci Muusa alayhi salaatu wasalaam ba mu sànnee yet wi muy jaan ju gën a rëy ma diggante penkook soow mu tàllal loxo bi mu gën a leer jant bi kenn mënatu la xëppi ba Samir yu tabaxee yëkk wi boo door yëkk wi di sàpp di nañ ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Moussa defee kéemaan googu ñoo dellu jaamu yëkk wa ba mu leen ne kii mooy suñu borom moom la Moussa seeti dafa réer ak moom kon nga xam ne ki xamul moom kéemaan mën na koo tax a gëm mu def ñu won ko lu yéeme loo xam ne lii xamul la mu war a demee waaye ki xam dana xam ne li mu wax moom du dëgg lii mu def nag laa xamul na mu ko mënee loolu laa war a seet waaye moom li mu wax moom du dëgg lii ma wax mooy dëgg noonu la gëmu gi xam gën a dëgg rek nga ki xamul xam nag boo ko réeree fekkal jaani ñangoor muy dem yow xamuloo ne dana lor nga ne ko ciix luy xew daf lay lor li la lor li lan la réer gi ñàkk xam gi nga jëm dëkk sàngam xamuloo yoon wi ngay dox rek ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di dem rek réer googu ni mu lay lore moo lay xamal loruk réer moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko boo dee bëgg a julli na nga xam ni ngay jullee boo dee woor xamal ni ngay woore boo dee tërbiyewu fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiyewoo boo dee tarqiyewu noonu gépp jaamu yàlla ak jëpp jëf ju baax na nga ko fexee xam ba noppi ndax ki ko xam jëfam dafa ëpp doole ki ci des ki ko xamul ak donte ñoom ñaar ñëpp ci nekk am nga tuyaaba ju yaatoo itam lu tax
shaa'ir bi ne qum lil muallimi wasfihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula yonent yi yëpp dañ fay ñëw dugul ngir jàngale rek xamal nit ñi yoon wi ñuy jaar xamal leen yoon wi ñuy jaar ba mucc fii ak ëllëg naka noonu ku mën a awliya yi itam noonu rek leen ko xamal doomu aadama bi nag li nga xam ne mooy gànnaay mooy itte tubaab di wax volonté ki nga xam ne moo la gën a way gën la farlu ci jëf du xaddi mukk daf lay raw ba faw li ñu naan lépp lu la waay gañee wax nañ ko ay yoon ba mu koy def yaa ngi jàlloog moom nga naan bu subaa ma def ko wala bu ma amee jot wala danaa ko def danaa def ne moom ci dogu dëgg melaw woowu lay amee melaw mooy li mu war a def daf ci dal di ne kërëb rek jublu si daf ci jublu te du ko bàyyi mukk bu yàggee rek dana ci àgg foo xam ne ki xamul kañ la tàmbali woon dana ko jaaxal moom defe ba àgg ci lii mooy nit ki dem ba nga xam ne fóot na xolam ba mu set ba nga xam ne ku mu dajeel rek ngay dox xam ne ñaata at nga defee ci sa dund wala ñaata weer wala ñaata fan xam ne yow sa jub yi texee lañ ci bind wala texee di loolu lépp nit ki góorgóorlu rek wacc adduna bi jublu yàlla lépp lu mu dégg ne baax na wala mu foog ne baax na rek mu nekk ca lépp loo xam ne ñu baaxul rek mu wattandiku ko boo si yàggee rek da ngay mujj am wilaay wala yi ngay doon sax kon itte ak muñ muñ nag ci la lépp nekk ki la gën a mën a muñ rek daf lay raw faaw te doo ko jot ndax dañ ne as-sabru nisful imaani kon ngëm maanaam diine genn wàll gi mooy muñ mooy genn wàllu diine kon ku la gën a muñ rek dana la raw naka noonu am yërmande gàttal naka noonu boole ragal yàlla yaakaar ko ndax loo ragalul rek yàpp nga ko loo ragalul da nga koo yàpp kon boo ragalul yàlla mel ni nga ne da nga koo yàpp yaakaar itam koo yaakaarul rek yaakaaroo ko man da nga wax ne doylu nga walis ko te suñu borom kenn doyluwul walis ko kon moo tax boole ragal ko ak yaakaar ko mooy mott li ngëm da ngay ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar gannaaw loolu jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool ak ànd tànnal ñi ngay àndal ak ku baax boo dee ànd ak ku baax lee nga baax boo dee taqoog ñu baax da ngay dal di baax boo dee ànd ak ñeneen itam da ngay dal di mel ne ñoom rek ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi nit daal diineem mooy diine xaritam rek lay nurool moo tax sëñ bi ne waru fatun ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoon tarbiya ak tarqiya mu ne waru fatun wa ixwaanu law himamun ma al wafa'i bi sidqin fil uxuwaati war na bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu lañ ci yoon woowu rufqa maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek ñuy soññante di wétlente di gàggante kooku lu farata la xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat itte mutasawwif gannaaw am rafet jikko dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balance yomal xiyam buñ dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese te nit dana raw moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari rawewu ko koor gu bari rawewu ko liggéey bu bari rawewu ko dara dul jikko ju rafet xam jikko ju rafet moom moo gën a mën a xekk di nit mooy jox valeur jëfi nit ki nit dana julli ñaari rakkaa kee julli fee téeméer rakkaa borom ñaari rakkaa yi gën le ko ndax daf ko gën a rafet jikko ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind bëgg-bëgg bi jiitu julli kat yéefar ak baahi maak ndox ment ak garab ak daj ak lépp la ko bëgg mooy bind gi mu ko bind muy jaamam di ko sàbbaal fu mu toll ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen teg leen ci yoonu jub ñuy jullit ñi ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ca azal ba mu bindagul dara mu tànn leen teg leen ci kaw ci kanamu jaam ñi yooyu moo tax yàq xaraam lépp loo gis suñu borom bind ko rek bëgg gi mu ko bëgg maanaam li mu ko bind muy alalam loola di ko sàbbaal bu fekkente ne yàq nga ko da nga am bàkkaar moo tax tooñ doonte yéefar nga tooñ it da ngay am bàkkaar moo tax ñax sax nga romb ko dagg ko te amuloo ci soxla lañ la ci bindal bàkkaar ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko te it tooñ nga suñu borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko bu bëggoon ñax gi am du ko bind kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu borom bëgg ko lu ko mat loo xam ne lii mat naa wattu moom suñu borom ci yooyu la ci bëgg-bëgg yooyu
kon nag dajeeg yàlla ëllëg ma koy xalaat te jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel yéen ñaar rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam suñu borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi ne ko fàttaliku nga bàkkaar sàng ba nga ko defee ñu fàttaliku naa ko koy ndax fàtte nga ba nga defee naa nga ba yëpp jeex ba jaam bi jàpp ne alku na mu ne ko dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko du ma la suturaal ci àdduna di xotti sa sutura yawmal qiyaam kon xam ba xam jeex xam yàlla ak luy jëmee ci yàlla moo gën ci xam te tërbiya ak tarqiya mooy tax a xam yàlla tërbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi ndax bu fekkee na nga sol ay sagar yu tilim xasaw xun taq lu bon fa nit ñu tedd ña borom barke kilifa ya fa ñu nekk du nga bàyyi nga dugg fa mukk noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee doo àgg mukk ca teewuwaay yi sell yi nga xam ne ku fa àgg texe kon looy def da ngay fóot sangu fexe ba bañ a tee taq góorgóorlu nag da nga fa boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp kon waaye ñu ne nag seen ngi di wax si xuqa ñoom seenu farlu àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan moo nga nelaw wala leneen faat bi la wala nga fàtte ba wird yi nga daan wird dara manqué ci ñaar yi bu ci nekk dañ koo jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la kenn ku ci masaan guddanti guddi yi nga daan julli woo ko say mbokk day ñëw di la defal mel na koo xam ne kii sa mbokkam dafa dee ndax xam nañ ne li nga ñàkk moo gën a garaaw loolu lépp ndax nit yàlla yi dëgg ñaari raakaar ñu doon faat rek tiis na fi ñoom lool ba daañu ko jooy ndax bàkkaar bu ne day lu mu tuut day xëcc beneen bàkkaar ngeen ko suñ bi waxee ci masalik bi wa qaala cheikhuna alxakimu sawri jazaa mawlana jazaa alxayri xarimtu an aquma fi layali xamsata ashhurin ala tawali min ajli zambin waxidin fa suila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali huwa fi lbukaai fa qultu fi nafsi daa muraay hada li anna alxayratu abadan li xayri wa charru li charrin in bada suñu borom xañ na ma toog juróomi weer yoo xam ne julliwuma guddi ci benn bàkkaar bu ndaw bàkkaar boobu mooy lan romb naa waa ji jaamu yàlla di jooy ma ne kii day ngistal mu ne ndax ay day woo ay ba faw yiw di woo yiw kon ay bu ca xeeb lenn dawal lépp yiw bu ca xeeb lenn jéem a la fexe lépp wala boo ko mënula def nga yéene ko ban waxtu ñu dama guddee kàmm yi ñoom jégal ma te loolu ba kat dama am métit waaw ba tey ñetti laaj bopp rek 2 heures demi waaw guddi na ñetti laaj bopp bismillah lu ma ci xam wax lu ma ci xamul ne xaw ma bismillah waaw laaj yi benn ñaar ñetti ñeenti laaj bu njëkk bi maa hiya at-tarbiyatu bil himmati tarbiya nit tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yëpp jaar ci yoonu yàlla jubal dootoo gees sa gannaaw tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali ñetti façon yi tarbiya moo am ak tarbiyatu bil himmati ak tarbiyatu bi dërsi ak tarbiyatu bil xaali alxaal moom isaara benn tarbiya la ak tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi di xool maladie bi fu mu toll bu waree garab yi mu koy jox bu waree yokk bu waree wàññi bu ko waree tere ñam sàngam tere ko bu ko warul la tere ko bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan astafirullah moo ak tarbiyatu bil himma di ko sikkarloo tur yàlla wala mu di ko jàngaloo alxuraan mu di ko jox xasida di ko jox dog boo xam ne moom la war a def ba nga xam ne wax mu ko gëj a gis bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci li mu ko santoon dara wala yokk na ci bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara mu dal ci kawam wan ko ne fa ma la yemloo woon yemuloo fa kooku mooy ak tarbiyatu bil himma ak tarbiyatu bi dërsi xam ngeen ko ak tarbiyatu bi dërsi
wala maawul aamiloon yi ñoo koy def waaye jotul tarbiyatu bil himma ndax lu tax moom mooy teqalilaat ayibi zahir yépp dindi nañ ci yow añaan ngir ragaloo nañ la yàlla dindi nañ ci yow soxar dindi nañ ci yow bëgg àdduna dindi nañ ci yow bëgg daraja dindi nañ ci yow rëy dindi nañ ci yow yabaate dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari bëgg nañ ci yow bëgg lekk dindi nañ ci yow yooyu yëpp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci yàlla du àgg mu des nag àgg gi wusoog ñoom amawuñ ko nekkul ci seen loxo waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi ndax moom bu la ko defalee rek jeexal na ak yow boo tërbiye bi himma bi moom dafa lay topp ba nga àgg kon tërbiye bil himma ak tërbiye bi gerte ak tërbiye bil xaal des ak tërbiye bil xaal ki àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def kooku ak tërbiye bil xaal mën na la ne yëkkatil xeer yi tegal ma ko fii nga yëkkati ko tegal ko foofu ba say bon bon yëpp tàggoog yow moo gën a mat ñi ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal di doon waxtu wu nekk te ki am chance war a gaaw a àgg rek ngay la ñuy dajeel ñaare borom ki nga xam ne am na tërbiye bil xaal da nga ñëw ànd ak jàngoro nga accès mu gis jàngoro ji mu tiital la wala mu naan loola ndox jàngoro ji dañ kooku moom mooy ci gën a sori te tarbiyatu bil xaal kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóg kenn du la bindal bàkkaar te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol kon ñetti tarbiya yooyu moo am tarbiyatu bil himma moom la laajoon wax naa ko ñaari te ak maa hiya sifaatul muridi kooku Sëñ Tuubaa wax na ko sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar ni mu ko waxee mën a jëm ak yoo xam ixtiraar xam ngeen ko ñaata la ñeent yooyu la mu nga déggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale ne kenn kuy dund ak fu mu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek sa jëriñu ci sa sëriñ gën a jafe sopp gi nga ko sopp mooy fi muy mën a dëgg ngir jëriñ la ngir faj sa aajo ngir texeel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba benn sàmm moo ñëwoon ne ko kañ la saa di taxaw dégg ngeen ko ba tàyyi mu ne ko loo ko xaroo ba di ko laaj mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari waaye nag xaroo naa ko sopp yàlla ak yonent mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba mais saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg misaal nañ ko yoon ci roo ni muy xëccantee roo yi xeeto ak roo yi bëggante kon sëñ bi roo gi gën a bëgg rooxam tax roy baax roy ak xalaat lu rafetam baax da tax nga gën koo sopp bu boobaa sax roo day gën a jege rooxam te kon daf koy gën a xëcc te ci la lay gën a mën a texeele ci la lay gën a mën a jëriñe allah waxu junudul mujannada sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon ni nga xamee ne doomu aadama bi bëgg na ko sëriñam ba nga xam ne moo ko gën a lépp ba bëgg léppam ba dox yi nam sax mu sopp ko di ko roy ci la ko gën a jege yemal xiyam ci la ko gën a texe ci la gën a gaawe ci faj aajoom ci la gën a gaawe ci texeel ko kon as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi xaysu warat ak topp ndigalam nee ñu sëriñ bi mat sëriñ bu la digaloon sax te juum ca lam la digal njuum sa loolu moo ëpp njëriñ ci yow li nga gis mu jub te njuum te newu ci nga def ko amri yi xaysu warat bu ca tegoo si xaalis ba ne ko salabul ixtiyaar yi nga ci bul am looy sa xalaati bopp wala sa bëgg-bëgg bopp wala sa nameelu bopp salabul ixtiyaar bul am ixtiyaar mooy nameel bul am loolu na ma def li mu wax ne wa kun la da cheikh ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia na nga nekk ci kanamu sëriñ bi ni ki néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang mu koy wëlbati na mu ko neexe
te amul moom fu muy nu muy bëgg ak lu muy bañ yooyu yëpp ku xamul tasawuf lu naqari dégg lay doon ci yow ni ma ko waxee rek waaye da nga naan sa moromum jaam doomu aadama waaye doomu aadama yi lu ne suñu borom def na ko ci waxoon naa sànq mbirum Moussa moomu waxoon naa mbirum yonent Yàlla Noox waxoon naa mbirum Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib mbirum Uwaysul Qarani ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daan wax saxaaba yi neen ku ko gis na ko ñaan lu njéggal ndax lu mu ñaan suñu borom def ko loolu rek xanaa doy na lu nekk Sidna Omar ko ak Sidna Ali dañ ko tàllal seen loxo di ko ñaan loo te xanaa xam ngeen ne saxaaba yi waxuma la al ashraf mubashir bil jannati fa seen maqaama àgg xel mënu koo xiyaas gannaaw bu yonent bi wéyee ñoo ci tegu waaye ñu dikk ci meneen bindeef mu gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tàllal ko seen loxo di ko ñaan loo mbiri suñu borom ni mu ko soobee la koy defee fu ko neex la koy dugal yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya mina l-mayyiti wa yuxrijul mayyita mina l-hayyi wa yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaabin suñu borom kenn du ne ko lu tax nga def lii déedéet gannaaw gis nga buñ seetee ni mu gënalee nit ñi ci àdduna ci wërsëg ci fan wu gudd ci wér-gu-yaram ci kattan ci rafetaay ci lépp te nee na wala al-aaxiratu akbaru darajaatin al-aaxira la gënante ga rawate da nga mënul a am gàtt xam-xam la suñu borom lu ko soob mu def te këlewul dara te yéemul dara mu ni kon léegi talabul ixtiyaar yi am na bu ci tegu de ñeenteel bi ñeent yooyu daal da ngeen gis bayit yi yomb na gis moom bari na mu ngi wëndeelu kon da ngeen daal di xam ne sifaatu saadiqul muriid mooy yooyu léegi nag mu ne man huwa cheikhu tarqiyati wa tarbiya cheikhu tarqiya ak cheikhu tarbiya mën na nekk cheikhu tarqiya ba noppi di cheikhu tarqiya itam cheikhu tarbiya Sëñ Tuubaa misaal na ko boo seetee ci xikmatu cheikh waxtaan leen ko ay yoon nit la koo xam ne day xam xoli nit ñi xam seeni jëm xam seeni bëgg-bëgg xam jamono ji ak meloy climat yi ak suuf si xam doxu biddewu asamaan si ak li muy jeexital ci kaw suuf si ak waa suuf si xamit yàqu-yàqu yi ci àdduna fu muy jógee ak na muy yàqee ak la koy fekk bokk na ci charte ci cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya moom seytaane daf koy ragal waxam rek nga dégg ko day dindi ay ayib yu bari ci yow boo taxoog moom te digalu la terewu la waxu la dara sax da ngay dal di sell mooy ki ma waxoon ci xaal mooy cheikhu tarqiya xaal waaw ñetti laaj ngeen waxoon de te léegi mu ngi bëgg a bëri te taxal naa foog benn cheikh waaw kii wax nañ ko ba noppi waaw kii nee na day leer lu bay di sàkkara ni rabbi indi jundi yi ramo siyaarati maam min indi nee na day laaj nag kuréel boobu ban la waaw waaye ndaw ata neex njort nag lu ma ci xam suñ ci la wax ay waxam digganteem ak boroomam di ma ko laaj man en tout cas ci zahir bi nee na daal suñu borom sant na ma ci kuréelam ba mu tànn suñu borom sant na ma ci seen kanam na mu waxoon ne suñu borom puukare woon na ma maanaam bàkkoon na ma baaxa bi la alkiraamul xurra ci xam ñooñu suubu baqaye na bi sarra te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkk na ci dund gi may dund ci àdduna yi ma fi nekk ba ni ma fi jóge mbégam la mu ne raamoo ziyaarat yi ñoom kuréelu yàlla boobu dañoo sàkku nañ ko ziyaare ñoom ñëpp jëng ngir yàlla jaam bi dana àgg ci ngërëmal yàlla foo xam ne muy bërëb yi muy jamono yi muy garab yi muy doj yi yëpp ay sàkku ci moom tuyaaba di sàkku ci moom njëggal suñu borom nit dana àgg foo xam ne béréb bii mu jullee benn waxtu wala naafila béréb boobu daf koy puukaree ci béréb yi ko wër yëpp ba yomal xiyaam te dana ko ba yomal xiyaam mu seedeel ka ko kon yàlla si boppam moo am doole moo foor goo xam ne ku ci am dara ndax
tuuti yàlla xaj ci jaamam tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye li gën a tuuti ferñeent wa gën a tuuti atome ku ko ci am daanaka yaa moom adduna boo nee garab gi kaay mu ñëw yàlla nag dafa wutale jaam ñi am na ñoo xam ne da nga leen may ba may leen ñu sañ a jëfee li mu leen may ci njëmmeel ak ñoo xam ne dana leen may ba noppi te tere leen ko ak ñoo xam ne daf leen a bàyyi rek bu la neexee jëfe bu la neexee ba ñooñu nag buñ ko nëbbee seen daraja gën a yokku waaw kooku noonu la woon. waaw Abdourahmane Wade. mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal ndax am na benn borom téere boo xam ne nii fan yii sax mi ngi dal ñu gëstu ci tasawuf. bal dal na Imam Malik daal. dal na Imam Malik. waaw nee na weddi na tasawuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasawuf li mu yàq mu ëpp lu mu defar. gis nga ñoom muy laaj nag ku mel ne sëñ Mbaye Sarr. ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet. léegi affaire tasawuf la ñuy wax. waaw. nit ku dal daa si min sërëgoo ijji kaal mi bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bi la bari na yàq du ma la wuyu du ma déglu sax li ngay wax du ma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiq jànguloo tawhid jànguloo tasawuf jànguloo leneen nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga dikk di ko di coow ku toll ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ni imam Malik ilaha illallah waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub dal ci kaw ku toll ni imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafi'i dal ci imam Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf walam yatafaqqah faqad tafassaqa wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax imaamu Shafii si boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina Maaruful Karxi imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi ah imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy boof ci kanamam. bi imaam Ahmad ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof doomam ji ne ko. waaw ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis mu ne ko ci noppi lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari. gisuñu lu bari tuuti lañu gis naar yi nax leen. yéen Sénégal bi nga xam ne yéen yàlla defal xamuñu ko sax sëñ Tuba nekk fi El Hadj Malick nekk fi sëñ Mbacke Bousso nekk fi Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itteelu leen bi dul l'islam téere l'islam yi rek lañ jeexal seen dund bi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom-benn at dugg ci l'école arabe jóge fa doon fee am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie bëgg jàng histoire bëgg jàng science bëgg jàng mathématique bëgg jàng lu nekk ay algèbre géométrique yu nekk dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla haqqa tuqaatihi yooyu caaxaan ñooñu ko leen déglu sax léegi sa bopp yàqu caaxaan mënu la toll noonu caaxaan dëgg ngoog ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax Asheybaanu Raa'i an-Naasikul Badawi imaamu Shafii daf daan bóof ci kanamam te jàngul dara buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko kon borom ñeenti ngir ñoom ñëpp la dal kon ndax Malik gënu la gëm Shafii tasawuf Shafii gënu la gëm Ahmadu tasawuf Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf
ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Imam Ahmad ibn Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad Abu Hamza al-Baghdadi bu fa nekkee bu demee ba am sikki sàkk ci masal daf ko wax maa taqul fi haaza yaa suufi yow suufi bi la wax ci kii bi ndax xol bu leer bi mu am ndax tasawuf ji ko leeral waaw mais nag ñàkk xam baaxul tasawuf lan mooy tasawuf sax lan mooy tasawuf tasawuf dafa am ay ponk juróom-ñaari ponk la bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis as-sumtu yonent bi sallam as-sumtu hukmun wa qalilun fa'iluhu wax bu rafetoon itam bay xaalis noppi di wurus doomu aadama suñu borom bind ci lu gën a mën a lore lamiñam lamiñ mooy jëw mooy fen mooy giñ ci lu dul dëgg mooy rambaaj mooy wax lu mu xamul ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt lay sotti ay mbubiit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte loolu saxaaba yi xam nañ ko ci lañ nekkoon wajjoon ak xiif ci ponk te suuf la bokk waxuñu la nga xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole da ngay wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'a an sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf xam-xam bu rafet la ñu am moo leen ci dugal wastinaabal bidaa wattandiku bidaa soxlawul ma di ci wax tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne di leen tuub benn bis rek danaa ci tuub téeméeri yoon kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran tuubu yaa ngi xam tuubu illaahi tawbatan nasuuhan bari na sax lu mu ko wax ak foog bañ a nelaw veillé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Abdullah ibn Abbas mu ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil-layli ndaw waaju baax bu doon julli guddi ba ko Abdullah ibn Abbas déggee Abdullah ibn Umar astaghfirullah lam jéggal leen ma Abdullah ibn Umar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi daanaka day fanaanee julli kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee sahar al uzlatu mooy beru te beru dafa am ay charte jàngal Masaalikul Jinaan bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci lañuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol moo la tax a beru na fekk ne mujtama bi maanaam société bi aajo woowu la boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite yaay jiite julli gi sañuloo def osla da ngaa war a nekk ci société bi di defal jaam yàlla yi loolu moo ëpp tuyaaba wala nga xam ne yow beru bi ngay beru rëy ak gis sa bopp ëppale sa bopp nit ñi moo tax araam na nga beru bu fekkee ne sa xam-xam matul araam na nga beru bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet ndax da ngay def zikru ak sikru ni ko alquran indee alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard ñooñu ñooñu yàlla gërëm zikru ak sikru te doo ko mën ci lu dul beru waaye nag charte yi ngi ci na fekk na aajo woowu ñu ne ci société bi na fekk na jubluwoo ci rëy wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell nga daw kooku ay jëro la ndax inna allazina ko ci surat Imran maanaam ardullahi waasi'atun innahum tasawwuru malaa'ikatu zaalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustad'afiina fil ardi ñooñu ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi jaal beenu lislaam am na mustad'afoon yi nga xam ne dañoo bëggoon a gàddaay jëm Madina fekk yonent bi ñu téye leen waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine yooyu la wa ardullahi waasi'a suufa si yàlla siyaat na demal
kooku hijra bu war la bu farata la moom maanaam la bu farata la kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaanu tasawuf nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis ku weddi tasawuf weddi nga alquran weddi nga hadis weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga wax yàlla al istiqamatu jub jaar ci yoon wi xocc bañ a dëngal bañ a jàdd fenn loolu mooy tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tënk mooy ihsan an ta'budallaha ka annaka taraahu booy jaamu yàlla mel nga yaa ngi jàndoog moom ndax boo ko gisul mu ngi lay gis mooy al iman al islam wal ihsan xamuñu sax luy tasawuf koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax kooku ñun ñoo muy àttee lu mu xamul lu mu doon historien bi mënul la critiquer médecin bi mënul critiquer ingénieur bi ndax ki nga xam ne moom li mu nekk li muy jëf ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba mokkal ko la ko teg yow jànguloo ko xamuloo ko nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam wax yomb na kon de ñu ngi dal ci Malick de daañu dal ci ñu bëree duñ fi bàyyi kenn sax ci ñun ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn duñ fi bàyyi kenn kon ñi nga xam ne ñooy a'immatul islam ñoo ŋànk ahlu sunnati ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ñu xalaat ne moom la si jublu Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina te Malik a nekk Madina mooy imam daaru hijra mu ne suñu borom yàlla na yërëm Quraysh aalim bi nekk si ñoom dana feesal tibaaxal ard ilman limaamu Shafii lañ ko teg imaamu Ahmad ibnu Hanbal imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko danaa la yëbbante ci ibnu Hanbal nee ko daañu ko nattu mooy almihnatu bi xalqil qur'aani bi muy bëgg a ñëw waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daal mukk ba yawmal qiyaama waaye ñooñu nga xam ne yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm leen ñu ñànk l'islam nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam l'islam ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk a xam lu ko gën a bon man de xam nga waaw dana benn bii jeex na déedéet bii waaw loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malick nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malick moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom ñu ngi gis woon Malick ba tënk nit ñi ci Malick ndax jaadu na lu nekk mu xam ko loolu di ko wax maanaam lan mooy kan mooy Malick daal ngirum Malick waaw mu watta ak mu dawana jàngale googu addis yi mu tibboon maanaam gën a leer googu nga dimbali na ci ndax jaadu na nit lu nekk mu gën koo xam Malik ibnu Anas ci taabi'oon yi la maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi les compagnons ak génération bi ci topp les étudiants ñette topp la Malik bokk Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom Malik def na tashaddud maanaam balay jël hadis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk hadis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i hadis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mosu koo jàngale te daf ko jëf Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaani waa Madinatul Munawwara Malik ibnu Anas ni ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta solo nañ ne dafa tëdd ci mbestalum Kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wabta lil ummati tawfi'a mooy lalalal fi ñu jaar wala fi ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeent fukki exemplaire ñeent fukki nu sax yoo xam ne day wuute ay hadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik
ñeent fukki at yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyatu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis li mu gisul woon dindi wecc waaye mu daw wana mooy li mu mujj tëye nga xam ne moom soppiwaat ko ñi mu mujj jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii mooy sëriñu limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na si ñoom kenn ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu doon nettali mais amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi mu faatoo am benn waliyu bu gënt ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi gëdd leen ne leen kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ñu fonk woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yére yu set wecc yi muy soog a lemmi suuru ba saf taal ci wéraay li ci kanamam toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne Madinatu Munawwara bu ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi ndax ragal yàlla rek ragal naa wax benn fatwa comme ni ñu ko waxee benn gàgganti ci loo xam ne du laa am te mu xam ko talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik Suleymaan ibn Daawuud benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina booba Haroun Rachid moo nekkoon amirul muminin maanaam président de la république léegi bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin ne dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mu bàyyi dafa doon am ñoo xam bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci nag kuy fase te dañ laa forcé sa fase ni dëggul ñoom ñu dal ciy déggee ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé jaayante bi jàppu leen kon mën nañ ko bàyyi jaayanteeg keneen xam nga politique ci loolu la Suleymaan ibn Daawuud dóore Malik ba mu lot ñu wat ko waral ko ci mbaam ñu wëlbati kanamam féete geenu mbaam mi mu woon gannaaw bopp mbaam mi ñu jaarale ko ci marché yi mu naan ku ma xam man Malik ibnu Anas ku ma xam nga ma ku ma xamul man Malik ibnu Anas maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan jaraloon na leen lu nekk Malik nag ku li ñuy wax naqari dat maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda toog na ñeent fukki at réewul ree du ko def ndax ñàkk caaxaan mu ne toujours fi muy jàngalee ci rôle fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy ci kanamam lay nekk sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmoñam daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu def borom rëwlatu bii muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam dana gudd lool ko am solo doy na la rek Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee yàlla ak ni ñu deewaar ñoom ñëpp Malik doy leen dañ imale du ñooñu rek demale Espagne ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi moomu Maliki yi kenn mun leen a lim ci kumarul awliya bari na ci doom ñoo xam ne Maliki ñeent ñoom ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag Malik Limaamu Ahmadu si Abdul Qadir Jilaani kii la Hanbali la si Limaamu Ahmad la topp mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des Imaamu Shafii Imaamul Xasaali ñoom ñëpp ci Shafii yi la ñu ne donte Imaamul Xasaali léeg-léeg mu wuteeg Imaamu Shafii comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuteeg Imaamu Ahmad ibnu Hanbal et cetera. waaw kii
am na ci ñoo xam ne nii maanaam luñ def ci lu baax. bu bii àggee ngeen jégal waaw. waaw nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk te luñ def ci lu baax fàtte ko ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suufa ñoom ñooy ñan ak waaw suufati ñooy ñan ak yantu saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom ndax dafa dégg nu ñu ñàkkoon la li ma li ko wax moo leen la ci sax fàtte naa ko man doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam waaw du ko fàtte nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte am na ci lu mu warul a fàtte fàttali ko ngir tuub ak ngir ragal ngir tiit moom lu rafet la daanaka farata la li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttali ko di ko bàkkoo ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam loolu bu dee fàttali ko la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji mënu cee jot mënu ci dara nangam ak nangam yooyu day wowal xol day créer ak mbañeel yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub fàtte ko ba doo ko tuub waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari da nga ko war a fàtte kon waru looy fàttaliku li ñu la tooñ ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal bu faatoo nga di ko ñaanal bu fi nekkee nga fexee ba balu ko xaq nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne ndax du ri du gis boppam du teg boppam ku mën a jaamu yàlla ku am solo lool ku kawe ku fa ku néew kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li waaye lu bon ni moom bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu nga ko war a def sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul xudaybiya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa géntoon dugg Màkka xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee Màkka yàgg na mën nañ Màkka te climat wu Madina jigu leen ñu ngi sibru di am ay tawat yi ñuy def ak yi kenn xamul seen xelit di dellu ci Màkka nañ mën ñuy way sax di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teeg yooyu bi sallallahu alayhi wa sallam géntee nag léegi ñu dem Màkka mu wër Kaaba bi ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji bi ñu demee ba jub Màkka ba jege yéefari Màkka yi yëg ko yeble ne leen déedéet du dugg mukk Màkka maanaam te mënul amuñu ci sunu sañu la bañ ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex ñëwunu ngir xuloo danoo ñëw ngir néegu yàlla bi lañu bëgg a wër te néegu yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñu ci dara yónni ñetti ndaw Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signal na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca wax naa ko lu yàggul sax defe naa ne xalaat soxla ma cay dellu bokk na ca yow Muhammad ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloonu ko dàq ko fépp fukki at nanu fasante duñu xeex duñu xare nun waa Makka ak yéen waa Madina waaye léegi nag bu loolu wéyee yow ak ñi nga àndal nun ñi nga xam ne nun ñoo nekk Makka da ngeen ñëw déwén ngeen di dellu si bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram bu ngeen ñëwee daanu génn Makka wàcc ko gi yéen ñetti fan ngeen nekk si wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñuy def dañuy fontoon xanaa ñoom dañuy jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko Sidna Omar bu jaaxle waan ci Sidna Abubakar rek lay dem amoon na benn waaye ñu leen jàng fële mu
bu ñu tuddee Sidna Abubakar Sidna Abubakar moom ndongo la woon rek ndongo la yéen daal billaay bu wóor na mën a da ngeen a naan posen Abubakar mi ngi wax ndongo la de Omar mi ngi gën a naw Abubakar la gën a naw ci àdduna tey Sidna Omar mën na Abubakar mën na yonent bi xamu ko Omar xamu ko Ousmane xamu ko Aliou xamu ko ba tey jii 20e siècle fin bi yow nga xam ko rek yaa dof Sidna Omar bi nga xam ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw ñun du ñun ñoo ne ci dëgg ñii ne ci caaxaan du tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw loo ko gis nga seede naa ne kii Muhammad yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw du ñun ñoo ne ci dëgg waaw du ñoom ñoo ne ci caaxaan du tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko Omar yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen amuloo xaqi di ca opposé daal nee na bis boobu dama tiit bay lox ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ma toll di ko fàttaliku di tuub di bari sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu ya ndax suñu borom baal ma ko kon fàttaliku loola loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku am na njëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit dana def bàkkaar bi yóbbu ko àjjana ñu ne ko yow yonent yàlla bi loolu nan mën a demee mu nit ki dafa def bàkkaar gannaaw bi mu jóge ci tiit dañu tey def benn bàkkaar ngir tiit dafa ne safara la jëm di yokk ay jaamu yàllaam ba suñ borom far li mu defoon lépp ci lu bon tuyaabaam bari mu dem àjjana kon nit ki li mu def ci lu mu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko waaye li mu def ci lu baax nag bu ko dee wan ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn lu daf koy lor na ko jéem a fàtte moo gën du noonu la tolloon ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek lii jotaguñu ko xadd ñi nga xam ne bi ñu jógee màkk dañuy tumuranke nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim xadd nañ ko ñoo ngi leen tuddeen ahlu sunna ahlu suffa waaw alquran mi wax bari yaxsibul jaahilu aghniyaa mina t-ta'affuf fi ta'riifihim bi-siimaahum laa yas'aluuna n-naasa ilhaafan fu mu tàmbalee ci lil-fuqaraa'i allaziina uhsiruu fii sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina t-ta'affuf ta'riifuhum bi-siimaahum laa yas'aluuna n-naasa ilhaafan moo ahlu sunnati ahlu suffa boobu asalaamaaleykum wa rahmatulah jéggal leen waay bismillah xëccal leen mu ndax ma jëf nan ñaanante ko waaw nan ñaanante yéen mbokki jullit yi fekk leen ko fii jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba yéen mbokki jullit yi ñëw leen jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba jox nañu njëriñ li génn Sëriñ Tuuba gindi nañu yar nañu xamal nañu te bu doon leneen ba tey yéen a ngi joxe ñëw leen jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba